والحمد لله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. صلى الله على محمد وعلى آله ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعب محمد ابن شخص محمد ابن شخص بكاي الكنتي. mbokki Sénégal, mbokki àddina, mbokki diaspora bi, yéen ñi ñuy seetaan ci sunu seen Ndiassane TV ak DM TV ak bépp chaîne bu nekk Ndiassane, ñu ngi ñëw tey di leen nuyoo boo xamante ni mi ngi tegu ci aaya boobu sunu borom wax ni ñun ñëpp ci moom la ñu jógee te ca moom la ñuy dellu, di wax ni gërëm na ñi nga xamante ni su musiba yooyu mu tudd dalee seen kaw la ñuy wax mooy ci yàlla la ñu jóge te ci moom la ñuy dellu, di ko sant ci dogalam, di jaal sunu mbokk sunu sëriñ Ahmed Mukhtar ibn Sëriñ Mambu ibn Cheikh Al Khalifa ibn Cheikh Sidi Lamine ibn Cheikh Abi Mouhammad ibn Cheikh Al Munama, moom mi nekkoon directeur u Ndiassane TV. yàlla baaxe ko mu dem ci ndaw nag soo koy natt ci ay at danga naan nit ki dafa teel a dem, waaye dundu gu sakkan tax na mu mel ni dafa gudd fan. Muxtaar nekkoon jëmm ju baax, jëmm ju exceptionnel. ñun man maa ngi ko xamee Maroc fa la ñu yàlla boole, fa la ñu ñinantee, mu def ma xarit, defoon ma confident, ñu daan waxtaan ci lu bare ay projet am, ay mbébétam, lépp dañ ci daan waxtaan. kii askanu kunti yu bokki Sénégal gépp ñoo ngi leen di nuyoo bu ànd ak ndokkeel ci weeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ni tey moom la yàlla jël mu gënal ko képp ku mu mës a yónni ci ay yonent, ubbee ko nag yonent ci yëpp, mu doon nit koo xam ni mate na ko ci jikko, mate na ko ci juddu, mate na ko ci digganteem ak boroomam, waaye mate na ko ci digganteem ak xeet wi nga xam ni ci la ko yàlla yónni. di présenté wu rek di wax ni ñun sunu tur Abdoul Khadr Kounta la, bu sëñ Mambo Khalifa Kounta, nekk si étage bokk si famille Cheikh Sidi Lamine. di indi ay témoignages rek si sunu rakk, sunu xarit, sunu lépp, ñu gën koo xamee si Cheikh Sidi Mokhtar, nekkoon directeur u Ndiassane TV. ñu bokk benn waajur bu góor muy sëñ Mambo Khalifa. ma indi woon ay kàddu yu ceere rek si moom yoo xam ni di xamal ni ki mu doonoon wax dëgg yàlla ba ni mu fi jógee mu nekkoon xale bu yaru, xale bu baax a baax, xale bu déggal ay magam, déggal ay kilifam, déggal ñëpp. mu ji nga xam ni moom la ñuy defal hommage mooy Ahmed Mokhtar, ku xamoon loolu la. mu mel ne yii ñu fi wax yëpp lu daje ci moom la. mu nekkoon ndaw waaye yoroon taxawaayu mag, taxawaayu kilifa. Ahmed Mokhtar boo ko tàmbalee ci njàngam da ngay wax ci maasam lii nga xam ni moom moo gën a jafe jàngkat yi mooy naxu wala balaaxa wala sarf, maasam mën naa ne amu ci woon. di jaal sunu mbokk sunu sëriñ Ahmed Mukhtar ibn Sëriñ Mambu ibn Cheikh Al Khalifa ibn Cheikh Sidi Lamine ibn Cheikh Abi Mouhammad ibn Cheikh Al Munama, moom mi nekkoon directeur u Ndiassane TV. yàlla baaxe ko mu dem ci ndaw nag soo koy natt ci ay at danga naan nit ki dafa teel a dem, waaye dundu gu sakkan tax na mu mel ni dafa gudd fan, ndax ku amal njariñ société am la. kii may seede de jullit la woon, kii may seede gor la woon, kii may seede Quraysh la woon, kii may seede shérif la woon, waaye mu yor jikkoy Quraysh, yor jikkoy shérif, di nit ku tedd, di ku màndu, di ku teey, di ku am jom. wàll wi mu féete woon it yàlla may ko ci ak xereñ
bokk na ci marsiya bi ma ko defal ku teel a sotti la naa ne ku teel a mature ci bépp nature ku am ci askan wi yaroo ci askan wi way juróom ñu xam ko bu baax maamam it nekkoon koo xam ni ku amoon taxawaay la ci diine ji amoon ko ci réew mi amoon ko it ci àddina muy Cheikh Sidi Lamine Kunta na yàlla yërëm leen ñoom yëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy sëñ Mambo Khalifa ma indi woon ay kàddu yu ceere rek si moom yoo xam ni di xamal ni ki mu doonoon wax dëgg yàlla ba ni mu fi jógee mu nekkoon xale bu yaru xale bu baax a baax xale bu déggal ay magam déggal ay kilifam déggal ñëpp bu ñuy wax ay kàddu si moom nag dañuy am xol bu fees la ñuy am ndaxte Mokhtar nekkoon xale boo xam ni xale bu amoon avenir la xale bu amoon ay mébét si Ndiassane la xale bu bëggoon maam Cheikh Abou Mouhamed Kunta la. avant Ndiassane TV mu nekkoon Noureyni kër bu foofu ci Maroc ba bi mu ñëwee mu woo ma téléphone ni ma dama ko bëgg a changer gën ko yaatal mu gën a mën a jëriñ askan wi tuddee ko Ndiassane TV wax dëgg yàlla mu def ci ay jéego yu mag a mag ba tey si Ndiassane tey bu nit amee mbébét wala bu nit mën a avancer si côté média gannaaw yàlla. bokk na ci li ma ko wax ku jekku arab te daawu ca gaañe Mokhtar baat bu ne xam na fi mu koy teg maa ngi rappelé wu bi ma bëggee baat bu exact ci li ma soxla woon bi ma bëggee def ci tubaab retour à la source ñu xool ko fu ne directement moom moo indi al awda ila al masdar nit la koo xamante ni xereñteefam ci wàllu technologie kenn mënu la ni fii la ko jànge mu mel ni nag lu ko daan dikkal loola it may la xereñam moo waral mu def Noureyni TV. dundu Ahmed Mokhtar mooy ci at yi ñu génn commencé ko nag ci kayu maam alaaji ndax ci kayam si la fi jóge dem Maroc jàngi jóge fa waaye ci Maroc gi mu nekkoon néeg ba mu nekkoon mbokk yi nga xam ne ñoom la jàngaloon dool dañ koy seede ay zawaaya yu bari la waaye moom bokk na ci sël ki nga xam ni yeneen zawiya yi daan nañ ñëw ci moom di jàng te lan la jàng mooy wàllu internet wàllu communication wàllu infographie yàlla li mu ko ci mayoon dafa jéggi dayoo bi mu jógee foofu nga ñëw ci ayu maam Cheikh Al Becaye lépp lu fa doon wàllu document bari na loo xam ne moom moo ko defar ba ci carton d'invitation yi ñu doon joxe ci gàmm bi ci comité scientifique bi ci cellule de communication bi ci kuréelu xilaafa gi ci lettre confidentielle yi lépp moom moo ko. xale bu bëggoon maam Cheikh Abou Mouhamed Kunta la liggéeyam yëpp nag mu defoon ko si borom Ndiassane defoon ko si liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib ñun ñi nekk ay mbokkam nekk magam li mu seqoon nag ñun tamit mu nekk ay relation yu am solo relation yu rafet a rafet tamit famille bi yëpp di ko seet muy famille sëñ Mambo Khalifa di xamal ni kat Mokhtar nekkoon na rakk joo xam ne kat rakk ju déggaloon ay mbokkam lañu rakk joo xam ne tamit déggaloon waajuram bu góor déggaloon tamit ay waajuram yi jigéen lañu di am nag métit rek ci li mu nekk ndaw teel a dem loolu rek la ñuy xaw a métit lu mais nag lu am lu ne rek sunu borom la. lu am lu ne rek nit ku baax nit ku am sutura nit ku xam teraanga nit ku gëm boppam ci loolu la nekkoon fonk boppam fonk Kunta mboolem kuy kilifaam jox na la cër mboolem kuy rakkam yërëm na la man nag suñ boobu moo ma boole woon ak moom mboolem loo xam ni daan na ko daf may woolu ni ma jëyli kaay nga ñëw ma ànd moom ba laata moo def secret bi muy demam gi laata mu ko def bi ko tawat gi sonalee lool ci la ma am sa woon ni ma Mokhtar de suñu waa ji dafa tawat ma bëgg ñu dem ñu jëli ko kër fi palaasam yóbbu ko kër Baye. ñoo bokkoon liggéey bi nga xamante ni sumboon na ko muy Ahmed Mokhtar Kunta bi nga xamante ni ndaw la joo xamante ni dafa amoon yéene liggéeyal dëkkam bii di dëkku maamam di Ndiassane ba tax na mu créé woon benn société boo xamante ni da cee jël ay maasam
ngir xam responsabilité bi nga xamante ni ndaw mën na koo yanu ndawit mën na koo eggal foo xamante ni xëy na ni ñii ay mag li ñuy gungee loola lay taaye ko loolu mooy seenam xel mu rafet ak at yi nga xamante ni def nañ ko ci kaw suuf. nit koo xam ni Ndiassane ñëpp ko ñàkk waaw ku amaloon njariñ Ndiassane la ku amaloon important Ndiassane ba école bii ma toog di def témoignage bi liggéey yu si bëri yoo xam ne ñu ngi koy def si école Mokhtar moo laan ko def si wàllu imprimante si wàllu photocopie si wàllu scanner si wàllu multiplication si wàllu dossier yi nga xam ne moom la élèves yi di jàngee lu si bëri moo laan ko multiplier kon ñu wax ma Ndiassane waaye école bi tamit ñàkk na élément boo xam ni métti na lool tamit dina diis loolu si école bi Mokhtar tamit nekk xale boo xam ni xale bu mën a bokk ak ay mag. micro ni ma waxal depuis Maroc bi ñu ñëwee fii ñu seqaat ñu doon ko jàppale si liggéey bi bokkoon nañ sax di def benn émission ñu naan ko guddi àjjuma man ak moom ak Cheikh Bounama ñu ko daan def yàlla defoon ci tamit réussite Mokhtar daal nit la ku baax nit tamit ku amoon détermination la si lu mu dugg dafa amoon gëm-gëm te it dafa gëmoon ni Ndiassane dafa war a avancer si côté média wante surtout si côté digital bi mu liggéeyoon si liggéey bu am solo dañu ñaan yàlla liggéey bi mu commencé woon surtout lu mel ni Ndiassane TV ak DMTV nga xamante ni gannaaw yàlla moo ko pousse moo jàppale daam ba mu àgg fi mu àgg yooyu tey dem ba nekk ay chaîne télévision nekk ay chaîne télévision classique te lépp nag ñu honoré ko parce que def na si lu ne amoon liggéey bi amoon bëgg-bëgg bi. taxawaayu responsable la dégg nga koo xam ni bëgg naa taxaw bëgg na liggéeyal diine ji mais bëgg naa liggéeyal tariqa bi bëgg a liggéeyal askan bi loolu moo nekkoon taxawaayu Seydi Mokhtar Kounta dégg nga mu doon koo xam ni ñun dey man boog ak ñi mel ni man wax dëgg yàlla su fekkoon ne suñu borom dafay tàggoo kon daañu ko ñaan ne ko nañ ñu ko fi bàyyil ba ca kanam ay nag yàlla mooy def lu ko neex te nag foofu rek moo gën ci moom ndax dañu wax ni dee ni mu gën a ci ki baax noonu la gën a ci ki bon wax ju doy waar la ki baax yàlla ngi wax ci alquran ni wa ma inda allahi xayrun lil abraar li yàlla yor di ko xaari ñu baax ñi ma nga fa kon ki baax bu demee kay da doon réccu sax lu mu doon def ci àddina dégg nga ki nga xam ne moo safaanu du nit ku baax yàlla ngi wax ci alquran ni daf leen di bàyyi dégg nga innama numhiluhum li yazdaadu ithman dañ leen fi bàyyi pour ñu dolli ko ay bàkkaar ndax duma yi gën a métti ëllëg kon kooku gaaw a dem góoree la nit ku màndu la bëggoon ma nag comme ni mu bëggee ñëpp waaye daan ci wax ak man yoo xam ni tey jii lay door a réaliser yi mu doon wax xaw naa ko côtoyer kon xaw naa xam Mokhtar papaam daan na ma génnee ñuy dem dëkk bii nga xamante ni moo di Kër Moussa waaye papaam daan na ma génnee ñuy dem dëkk bii di Ndukkumaan ñoom sunu ma déggee dinañu xam li may wax booba tam sama yaay Seynabou mi ngi dund mu gën fi nekk xale sama cofeel ak moom ca booba ba fii ñu agsi mësta toxu mësta wàññiku clip yi ngeen gis wala tawasul yi may defal maamam di ngeen ci gis liggéeyam clip yi moo koy seede yàlla dogal na bi ma defee retour à la source clip buñ fi def rek Mokhtar moo ko surtout si côté digital bi mu liggéeyoon si liggéey bu am solo dañu ñaan yàlla liggéey bi mu commencé woon surtout lu mel ni Ndiassane TV ak DMTV nga xamante ni gannaaw yàlla moo ko pousse moo jàppale daam ba mu àgg fi mu àgg yooyu tey dem ba nekk ay chaîne télévision nekk ay chaîne télévision classique te lépp nag ñu honoré ko parce que def na si lu ne amoon liggéey bi amoon bëgg-bëgg bi yàlla nag moom jaamam moo koy jël si jamono bu mu ko neexee jël na ko bon duñ def rek lu dul muñ te di ko ñaanal njaboot gi fi bàyyi yàlla teg si ñoom loxo yàlla fa mu nekk mu gënal ko fii mu jóge yàlla yokk yërmande ak njéggalam ci kawam yàlla dolli ñu sutura wante yàlla dolli si moom ak yërmande mu nekkoon ay kàddu yu gàtt parce que Mokhtar suñu wax ci moom suñu xol de yàlla xam na ko man jënd àddunaam ni ma def ci jënd àdduna gëj na ma ko def wante nag loolu ak àdduna ñoo ànd tey kii day dem
suba kii des fi ginnaaw suba kële ànd dem ak sutura kon booy wut nit ku am valeur ba romb Ahmed Makhtar defe naa ne mën ngaa yéex a gis ku am valeur booy wut nit ku am sutura ba romb Ahmed Makhtar mën nga koo bañ a mën nga koo yéex a gis waaye tam dogu ak pas-pas ak dëggu lu ma gën a yéem ci moom la lu mu gëmul du ko dox du ko wax du ci ne tey bu ñu taxawee ni Ndiassane TV nga xam ni mi ngi liggéey bu am solo ñëpp di ko gis defe naa ni Makhtar moom moo nekkoon keno ba tey mu yóbbu ko fu sori waaye ci communication Ndiassane Makhtar daf ko yóbbu fu sori yàlla nag boole woon nu waaye dañuy wax ni naqar la bàyyi ginnaawam waaye bàyyiwul benn yoon gàcce mboole nag ñi nga xam ne ñoom la sekkaloon liggéey bi liñ ko gën a nawee mooy dëggoom ak goreem ci xaalis ak doyloom benn bu ci nekk suñu ko doon wax mën nañ fee def ay waxtu yu yaatu boo xoolee fii Ndiassane keroog bisam bi rek maanaam daanaka preuve la si xale boo xam ne la ñëpp ko bëgg waaw daanaka mbooloo foo ko takk rek wees na ko ñi ko gungee si sëg ba si kër ga fële ba si jouru sarax bi tamit wane ni daal waa Ndiassane am na fu ñu ko tegoon kon dañuy sant tamit waa dëkk bi yëpp si maanaam jàpp bi ñu ko jàppoon tamit ak si fi mu tolloon si ñoom Makhtar di xamal ni nag mbokk yi ni Makhtar am na ay gërëmu waajuram am na ay gërëmu tamit famille am waaw ñëpp la amaloon jàmm kon li ñuy def rek mooy ñu ñaanal ko fa mu jëm yàlla gënal ko defal ko mu gënal ko fi mu jógee yàlla wanale ko maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sa àjjanay firdawsi yàlla wanale ko baayam wanale ko sunu maam Cheikh Sidi Lamine ma nga xam ne moom loolu nooyoo kon tamit loolu tamit dañ koy dugal si témoignage bi di xamal nit ñi rek ni Makhtar nekk na nit koo xam ni kat métti na loolu demam de waaye ñu delawaat ko si sunu borom rek di xamal ñëpp tamit ni xale bu joxe woon cër la xale bu baaxoon na xale bu toppoon ay ndigalu waajuram la te léppam tamit borom Ndiassane la ñun ñii de ñoo ko mag fuuf waaye li mu laan daanaka bu musaana liggéey ba guddi jot mu ñëw suma néeg li may gën a waxtaanee ak man mooy si affaire Ndiassane su affaire suñu waajur bu góor sëñ Mambo Khalifa ñoom xam nga góor gi ndeysaan di ko xamul ñoom bi góor gi di dund nekk si digg temps ñoom booba ne ñoom juddooguñu fi ñuy juddoo bay xàmme booba la góor gi dem question yu bëri tamit su ko musaan di laaj si suñu cadre si suñu waajur daanaka day ñëw néeg ba di ma ko posé question di ma si laaj mu nekkoon xale bu bëgg maanaam ay recherche xale boo xam ni daanaka moom ba ni mu demee si wàllu gëstu rek la doon yëngatu kon boog ñi ngi ñaan yàlla defal ko jàmm fa mu jóge yàlla na ko yàlla ko wanele maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tamit lépp lu mu sonn si borom Ndiassane tamit yàlla fay ko mu doon ay ngëneel ak xéewal yu baax a baax si barke ak ñi mel ni man wax dëgg yàlla su fekkoon ne suñu borom dafay tàggoo kon daañu ko ñaan ne ko nañ ñu ko fi bàyyil ba ca kanam ay nag yàlla mooy def lu ko neex te nag foofu rek moo gën ci moom ndax dañu wax ni dee ni mu gën a ci ki baax noonu la gën a ci ki bon wax ju doy waar la ki baax yàlla ngi wax ci alquran ni wa ma inda allahi xayrun lil abraar li yàlla yor di ko xaari ñu baax ñi ma nga fa kon ki baax bu demee kay da doon réccu sax lu mu doon def ci àddina dégg nga ki nga xam ne moo safaanu du nit ku baax yàlla ngi wax ci alquran ni daf leen di bàyyi dégg nga innama numhiluhum li yazdaadu ithman dañ leen fi bàyyi pour ñu dolli ko ay bàkkaar ndax duma yi gën a métti ëllëg kon kooku gaaw a dee moo baax ci moom du dëgg waaw moo tax ma ni kon dee dafa baax ci ki baaxit ci ki nga xam ni baaxul ndax bu ko gaawee def rek moom ki baaxul bàkkaar bi gën a néew du dëgg su ko defee kon yéen itam rendre hommage bi ngeen koy def pour jël ay témoignage ci moom dafay am solo parce que lii mooy dundal société il faut mu am référence il faut mu am fu mu dellu pour mën a taxaw dégg nga mais su amul fu mu dellu fu dëgër rek du mën a taxaw loolu moo tax taarix am ci moom jullit xàqan la woon nit ku baax la woon nit ku amoon kóllëre la woon nit koo xamante nit ku lewet la woon moom Makhtar man suñ boobu moo ma boole ak moom wax dëgg yàlla mu bëggal ma boppam amul lenn lu mu doon yëkkati
te woolu ma téléphone ngir ma ñëw bi mu demee ba mënu ko sax lenn li su koy deflu dafay woo bàjjen mu woo ma ngir ma ñëw ba nga xam ne waruwaayam bi nga xamante ne moom la yoroon doon ko liggéey sax maa ko mujjee gaare si bërëb bi nga xam ne foofu la nekkoon ngir bi mu demee ba nga xam ne tawat gi demee na ko ba mënatul di ko déplacer man lay woo ma mën ko di ko déplacer ñu seqoon nag ay teraanga yu baree yoo xam ne daada ko jëflante ak man ci ay teraanga fa tabarakallahu lu ma mës a xewle muy bis bu ma mës a taxawal di ko def Muxtaar dafay ñëw def ci participation ñu ànd tamit liggéey ci Ndiassane TV ci liggéey daan kaf dañ daan foo lépp ngir rek bashashatul wajhi bi nga xamante ni daan na feeñ ci kanamam ngir ñàkk benn problème souvent dama daan jóge Dakar sax ñëw seet si ko ñu toog ba ci yàgg ma ne ko sëñ bi man maa ngi dem mu ne ma sëñ bi toogal ñu waxtaan yow dama laa soxla yow mënoo dem yenn saa man maay force sax na ko sëñ bi bàyyi rek ma dugg nekk ci yeneen yitte yi te lim may téye yëpp ñi ngi waxtaan ci avenir u dëkk bi ñi ngi waxtaan ci avenir u Ndiassane TV ñi ngi teg ay projet ngir xool nan lañ ci mën a jaaree ba réaliser loo xamante ni képp ku ko gis rek di nga xam ni kat ay boroomi bopp ñi ngi am lu ñuy réaliser ngir seen dëkku maam bi ngir tamit diine l'islam lii ma téye di wax muy micro mun naa ni moom moo ma ko njëkk a jox ci bi nga xamante ni yàlla def na ñu daje Maroc nekkoon fa ay étudiants di jàng ñu def benn émission bu ñu tuddee woon Durusu Ramadan muy man ak Buna ak Aline ak Sidi Mohamed ñu nekkoon ci nag doon ci na bi mu nekkoon benn liggéey boo xamante ne ñëpp ñoo ko rafetlu bu rafet macha allah daab mii nga xamante ne moom moo taxaw tey jii di ñu defloo témoignage si Muxtaar ànd nañu Dakar fa tabarakallahu boobu mi ngi nekk ci wàccaayu di ibbi bërëbam bi nga xam ne moom lay liggéey ñu àndin bu rafet muy nit koo xam ne daal nitu sutura la Muxtaar daal boo bëggee gis nit ko am sutura dëgg xoolal Muxtaar sutura léppam dundam gépp si ak sutura la ko dund dundam gépp si ak sutura Muxtaar kenn xamul li mu am kenn xamul li mu ñàkk ngir lan sutura gi gëm kunta gi mu doon kuntaam gi fooweewu ko si dara fooweewu ko si dara lépp lu muy jëf da ci séentuwaale da ci seddaale kunta gi mu sant kon nit ku baax dem na loolu la ñu amoon ci ay témoignages yi nga xam ne mën nañ koo seede ci moom nit la daal nit ku baax la nit nag baax nag mën tawee ci mbaax waaye daal ñàkk nañu nit ku baax koo xam ni ku amoon taxawaay la si kër gi si communication kër gi si taxawaayam tey jii bu Ndiassane si communication Ndiassane liggéey na ci liggéey bu am solo bu accès fii am na si taxawaay bu am solo te lépp rek si ak woyofal la ko daan defee si ak jàppandal la ko daan defee ñu ngi koy ñaanal suñu borom fee mu nekk gën a ko fi leen fi yàlla dolli wér ak sutura yàlla teg loxo si njabootam moom mi dem ak ñi demit yàlla yërëm leen projet yi mu amoon tamit ci wàllum média yàlla na ko yàlla mottalil ba mu àgg moom la mu si njortoon yàlla def ci lu kawe ak njortam ci barke Seydina Muhammad ci barke weeru gàmmu gi ci barke beneen bi ci des damay fàtte nan la tudd Maxtaar moo tourné Tawba bii ma def jéggalu ci suma borom fa tabarakallahu ci liggéey bu am solo di ma ci soññ di ci def itteem loola nag nga xam ni mi ngi ko doon jëf te yonent wax ni dee leen wax seen baax yi néew yàlla na ko loolu fekk ci bàmmeelam Maxtaar ku gore la Maxtaar ku doylu la kenn daawul xam soxla ku daan def liggéey bu toll noonu te da ko daan booleeg di yëkkati alalam di may jox pour ma jox ko dara lu ne la ciy daj wax dëgg yàlla pour wan rek fi ngorom toll ba noona ma xëyee rek am mbetteelu ni Maxtaar wuy ji na boroomam loolu nag moo neex yàlla ngeen baal ñu comme loolu moo neex sunu borom nag ñu ngi sant yàlla mi nga xamante ni moom moo def dogalam ci ñun ku gëmoon yàlla la ku ko wóolu la kon nag Muxtaar man Cheikh Bou Diop Muxtaar ñun jeunes yi Ndiassane Muxtaar waa groupe bëgg Cheikh Bou Muxtaar waa Ndiassane TV Muxtaar waa DM TV Muxtaar Ndiassane képp kuy taalibe Qadir képp kuy taalibe Cheikh Bou Mouhamed addina bi képp kuy taalibe Cheikh Bou Mouhamed képp kuy taalibe Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani mi ngi lay jooy te wax ni dunu la fàtte mukk loolu moo neex yàlla ñu ngi sant yàlla ci dogalam
moom mi jëloon sa maam rasulullah te moo ko gënal ci nit ñi, moom mi jëloon sa maam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nga xamante ni mooy imaamul wara, moom mi jëloon ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Sidil Muxtaar borom may yu rëy yazul anwaar, moom mi jëloon sa maam Cheikh al Bunaama nga xam ni képp kuy kunte ci Sénégal mooy sa maam, moom mi jëloon sa maam Cheikh bu Mohamed Kunta borom Ndiassane, moom mi jël sa maam Cheikh Sidi Lamine, moom mi jël sa maam Cheikh al Khalifa, moom moomu moo la jël ñuy nangu dogal boobu. dégg nga la ma la wax, maa ngi koy barkeeloo te yaa ngi may dégg ni tey dee waaye ruudu dee dama ni te moo nuru baay ba Maxtaar moo di maam bu te moo nuru maam ja maam Khalifa di kunte gi mu sant. kon nit ku baax dem na, loolu la ñu amoon ci ay témoignages yi nga xam ne mën nañ koo seede ci moom. nit la daal, nit ku baax la. nit nag baax nag mënta weesu mbaax, waaye daal ñàkk nañu nit ku baax koo xam ni ku amoon taxawaay la si kër gi, si communication kër gi, si taxawaayam. tey jii bu Ndiassane si communication Ndiassane liggéey na si liggéey bu am solo, bu accès fii am na si taxawaay bu am solo, te lépp rek si ak woyofal la ko daan defee, ci ak jàppandal la ko daan defee. ñu ngi koy ñaanal suñu borom fee mu nekk gënal ko fi mu jóge, yàlla suñu borom yokk ay xéwalam foofee mu nekk, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke mag ñu baax ñi. loolu daal la ñu amoon ci ay kàddu yoo xam ne moom la ñuy seede si jëmm jooju di Cheikh Ahmadou Mokhtar. fi mu nekk gënal ko fuuf fii mu jóge, yàlla dot ci moom yërmandeem. waaye di sant ki nga xamante ni moom mooy soxna bàjjan mi nga xamante ni jàppale na ko ci lu baree bari, parce que ñoom ñaar foo tourné rek ñëpp benn wax bi la ñuy wax, Maxtaar bàjjan. seen ànd rafetoon lool macha allah. du ci bari su ma ko buggee ki sax bàjjan danaa ko yow da ngaa sonal Cheikh dafa am yenn yitte yi nga xam da ko war a dox, yow 1 2 3 rek nga woo ko, bu ñëwee nga teg ko fii mooy loolu. bañ na ko ba lim moom mujjee jàngal te fekkoon man ak moom ñu sumb ko muy mbirum photocopie boobu mi ngi woon fii ci palaasam bi. mun naa ne leçon boobu moom la ma njëkk a jox. ma ne ko kon man damaa war a delluwaat Dakar su ma ñëwee dañuy eggali, fekk ñu amoon projet yoo xam ne tegoon nañ ko, mais nag nit ki ak loolu ak dund ñoo ànd. da ngay teg am ci yaakaar lool, waaye nag yàlla ñëw ak dogalam kenn mënu ci dara. kon duñ def lu dul ñaanal ko yàlla yërëm ko, xare ko àjjana te yeexañu. nag Mokhtar modèle la, dégg nga ci moom ci lay jaarale suma message mu jëm ci ndaw yi ñu bàyyi xel, dégg nga ci ni Mokhtar demee na ndaw, mais dama na demeen woo xam ni tey su fekkee ni seede lu baax mooy tax nit dugg àjjana, kon mu nga àjjana parce que seedal nañ ko lu baax ba noppi, dégg nga te it yàlla dinañu rus ci loolu incha allahu taala. su ko defee kon njaboot gi yëpp ñu ngi leen koy jaale waat di ko jaale soxnaam, di ko jaale xalif bi, di ko jaale kilifa yu fi nekk yëpp, di ñaan yàlla yal na ko yàlla teeroo yërmande ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu rek moom laa doon wax ci Mokhtar ci wàllu lool mbokk yi nga xam ni ñoom la ko yàlla boole loon, te ki mag ci ñoom te mu gënoon takkoo ak moom mooy soxna Mariama. ñëpp wit nañ, ñëpp ñàkk nañ, waaye moom it ñàkk na, waaye nag lépp dañ koy delloo ci loxo sunu borom subhanahu wa taala, ndax moom mooy faalun lima yurid. waaye yàlla boole woon ko nag ak njaboot goo xam ni yàlla dafa juddu rek bokk ak ñoom gis-gis ak xalaat, mooy njabootu Cheikh bu Mohamed Kunta Baybou ci ay gént yoo xam ni dund na ko ak maamam jooju Cheikh bu Mohamed Baybou. waaye kenn ci njaboot gi gën a tuuti ci njabootu Baybou yàlla dogaloon tam mu nekk soxna, muy soxna bàjjan itam ñu koy jaal, ndax wéet na, ñàkk na, waaye nag ku ànd ak yàlla rek doo jaaxle, doo wéet. loolu la ñu Cheikh bu Mohamed Kunta jàngaloon. fa tabaarakallahu ak njaboot gi nga xam ni ñoom la bàyyi ginnaaw. waaye wéetal na communication Ndiassane nag, ñu di ko gën nag jaal ki nga xam ni bokkoon nañu liggéey, Dame Kébé. di ko jaal njaboot gi nga xam ni tamit àndoon nañu ak moom ci liggéey bii nga xam ni moo nekkoon communication, Cheikh Bounama
Zeyni Abidin nga xam ne ñoom ñooy ay xaritam ak Cheikh Abdou Khader Jeylaani ak ku lim rek juum waaye bari nanu yaatu nanu te kenn ku ne li mu sekk ak yow bokkul ak li mu sekk waa DMTV Makhtar Ndiassane képp kuy taalibe Qadir képp kuy taalibe Cheikh bu Mouhamed addina bi képp kuy taalibe Cheikh bu Mouhamed képp kuy taalibe Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani mi ngi lay jooy te wax ni dunu la fàtte mukk dunu la fàtte mukk loolu moo neex yàlla ñu ngi sant yàlla ci dogalam moom mi jëloon sa maam Rasulullah te moo ko gënal ci nit ñi moom mi jëloon sa maam Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani nga xamante ni mooy imaamul wara moom mi jëloon ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Sidil Muxtaar borom may yu rëy yazul anwar moom mi jëloon sa maam Cheikh al Bunaama nga xam ni képp kuy kunte ci Sénégal mooy sa maam moom mi jëloon sa maam Cheikh bu Mohamed Kunta borom Ndiassane moom mi jël sa maam Cheikh Sidi Lamine moom mi jël sa maam Cheikh al Khalifa moom moomu moo la jël ñuy nangu dogal boobu dégg nga la ma la wax maa ngi koy barkeeloo te yaa ngi may dégg ni tey dee waaye ruudu dee dama ni te moo nuru baay ba Makhtar moo di maam bu te moo nuru maam ja maam Khalifa di Makhtar ñu ñaan nag yal na yàlla dolli sa jàmm yal na la fekk ci jàmm yal na yàlla yaatal sa barzaq yal na la yàlla teeroo aljanna te sa maam yu baax yi teeru la ci darajay Muhammadu wax ci moom rasulullah parce que niñ meloon ak moom la waaye yàlla def na sutura ba li ñuy wax ci moom man bu ma ko waxee keneen bu ko waxee ak keneen benn wax bi lay doon kon loolu xel mu dal la sant yàlla la ñu ànd nag ci ay émission yu bari yoo xam te ne bokk nañ ko tourné mu monté ko dugal ko nit ñi di ko rafetlu buñ demee tey ba xam ñu ci wàllu presse wala ci loo xam ne dañuy présenté wala ci wax ci wàllu diine grâce à Amath Makhtar Kunta kon yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana te yeexanu li nga xamante ne nag ci la ñu nekk mu sumboon ko ak moom dinañ ci continuer suñu kéem kartan incha allahu rabbi ba liggéeyam bi du mos a fay waaye tànki kanam lay am du mos a am tànki ginnaaw incha allahu rabbi bu ñu nekkul fii itam bis bu ne ñu ngi déggante te mosu ñoo wax benn wax budul buy delluwaat rek ci lu jëmale kër gi ak xadara bi kanam ci yitte jooju rek la mës a ne waaye nañu xam ni ku dëggu dem na ku franc dem na ku dund ci ngor keroog maa ngi koy wax ma ne boo bëggee dégg baatu dund ci ngor xoolal Makhtar ku dund ci ngor la ak dignité kon kooku tam dem na ñu koy ñaan di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dogal mu mottalee ndawam ca aljanay firdawsiya bi xurmati saydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam yàlla nee nañu dina def lu mitti waaye du def lu bon kon nañ ko delloo foofu rek te xam ne lii moom mooy li gën di jaalaat Ndiassane di jaalaat Ndiassane TV di jaalaat cellule culture et communication di jaalaat mboole rek koo xam ni ndaw nga tey xencu mbaax wala te nekk ci tariqa bi wala ci nekk ci diine ji maxtaarum ñëpp la woon in uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa mamar fi yawaat fi jaar ko ci géeju waafir mu jëm ci Habib bu ñàpp bëggoon di Makhtar guddik ajjuma bi mu defoon émission fanaane di taw di jooy di ñu tàgge Makhtar nde taw ba mu taw ba dëkk bi taa misala fanaane di taw fajar nga ñu tàgge Makhtar subhanallah walhamdulillah la ilaha illa